بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها dafa am lu muy laaj tuuti. Maanaam xarakaatu daawa al islamiya ijaabiyaatiha wa salbiyaatiha. Maanaam li ñoo tudde mouvement islamique yi, est ce que mouvement yi yépp dañuy defaral nit ba mu jeex, wala ni mu amee yuy defar noonu la amee it yuy yàqal nit? Mu mel ni kenn du cité benn mouvement pour ni dafay defar, wala ñu cité benn mouvement ni dafay yàq, parce que li am solo mooy ñu xam yi nga xam ni bu dajee mën nañu yaakaar nit jariñu ca biir, ak yi nga xam ni bu dajee li moo yàqal nit moo ëpp li mu koy defar. Mu mel ni nag ku fekk lire mu uufu ci yaayam di namp, mën nga gëm ni am na fu yàlla jaar ak moom fu ay wayjuram yëgul. Dëgg la wala du dëgg, ku tim liir liir bu xamagul dara nga fekk ko mu téye ween di namp, daa war a gëm ni am na fu yàlla jaar ak moom fu ay wayjuram yëgul. Kon nag fa yàlla branché liir ba mu mën a namp te kenn jàngalu ko ko, énergie boobu moom la ñu tuddaal fitra. Waaye itam yàlla jaarale liir ci fitra ba bu soxlaa namp téyewe namp, du tere bu yàlla soxlaa leneen ci moom, war a jàppalanteeg ay wayjuram. Ndax nekk liir day wees, kon nag am na foo xam ni bu fa tolloo la ñuy soxla ci moom mooy mu nekk nit. Yàlla nag bu bëggee def nit balaa jàppalanteeg kenn, jàppalanteeg wayjur ba noppi. Waaye itam mu am benn sew-sew, moo di wayjur nampal la miin. Waaye nampatal bu fekkul ñu waajal ko ca, moom it foog mu soxla keneen. Lu jar a xam la wayjur nampal la mën, waaye nampatal bu fekkul ñu waajal ko ca, foog mu soxla keneen. Mu mel ni mas naa leen wax ni
fudine nekul fitra moko fay xaar waye bu xaar ba yag lolo tax liñu tuddé mouvement islamique moy mbotay yu diiné rek mbotay ba mo xam association la mo xam groupe de réflexion la mo xam daïra la fek ñu diko tuddé l'islam war nañu fa mëna yaakaaré ñu nampatal fa nit mais lan lañuy doyé pour nampatal nit parce que namp pour yaram dundu la wayé nampatal pour lan la motax bari na ku yor mouvement islamique di saw di warate te fekk na base bobu beaucoup firiwul da ngay saw rek waye nit ñi duñu dem fu sore base bi moy lan moy sunu borom da fay yek ne amna ben cohabitation bo xamni warul di yag ci dundu nit ndax bu ñëwé da fay perturber personnalité nit yépp cohabitation bobu moy lan moy cohabitation bi am digënté bakkar ak conscience conscience xajo wul ak bakkar bo tax seen dekkin warul yag lolo tax ki yoré mbolo wu dina di woté moy notaire bi parce que priorité bi conscience ko yor kon bune meunatul dekk ak bakkar notaire bi warna fexé ba bakkar déménager fofu le problème bi nek moy ñi woté walu mouvement islamique ba légui yégaguñu ni notaire lañu parce que cohabitation bakkar ak conscience xajul ci dundu personnalité nit motax bu néré indi ciow ñom nañu arranger ba bakkar déménager waye fokk ñu jox ko dommage et intérêt pour mu déménager dommage et intérêt biñ koy jox pour mu déménager moy istighfar abakar du genn te baluñu ko parce que ko amatul fo dekk bo ca bolé ken banu la souci bobu xajul ci mom ta bala genn fokk ñu jox ko dommage et intérêt te moy ñu jox ko istighfar lolu tax umun karan fal yughayyiru moy processus bobu processus bi notaire bi def ba naxante bakkar te moy mu jital istighfar bi ci xolam moy taghyir bi processus bi mu jital istighfar bi ci xolam pour yalla bal bakkar bu fa joge mu tek ci kaddu ci lamiñam pour mu wayef ci mom pour mu dem bu paré nak mu jëfëndiko te moy mu gungé ko
processus bobu dafa am borom da nit ñi liñu min def ko seen habitude moy war nit ki ba mu mujj dotul ñeme yalla ñeme yalla ñaari façon la bokul ñeme yalla buy firi yap yalla dafa am da ngeen ko xamé ñeme yalla buy firi yap yalla bobu mo bon waye ñeme yalla bum lay wooré ni kenn gënu ko bax ci yow té dula def lu ñaaw koku diko dundal yaakar bobu ci xolu jullit dafa am solo